alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu majmua at-tibb wal ilaaj de dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Madame Sarr waaw lu jëm ci wàllu nawedaay waxoon nañu ay njëriñam xam naa du njàkk mbokk yi ku ci am audio bu doon wax ci wàllu nawedaay muy saab-saab envoyé la ko. waaw xorompole moom mën nañ ci dikkaat tuuti ci ay njëriñam. xorompole arab di ko xurunful, tubaab di ko wax girofle, mu bari njariñ lool trop sax. bokk ci yi ñuy tuddee ak tawaabil mooy yi nga xam ni dañ koy def ci togg, épice la, day jox togg bi gu boole xet gu neex plus boo ko lekkee mu gaaw a res. beneen bi mooy garab la goo xam ne boo demee ci wàllu pharmacologie mooy ay yi nga xam ne daf koo jagoo dañ ko koy bàkke mooy moom carminative la, dépurative la, déparasitant la, antibactérien la, anticancer la. loolu mooy lan ci ferñeent wala minéraux yi nga xam ne dañ ko koy bàkke mooy moom garab la goo xam dafa efficace ci problème indigestion, mooy usul hadam, mooy koo xam bu lekkee du gaaw a res ndax carminative la. moo tax moom day dindi lu aju ci wàllu ngelaw biir, ñi nga xam ni dañuy am problème mu gaz intestinaux, seeni butit day sol ngelaw nga xam ni seeni biir day kurkuri buñ lekkee du gaaw a res, moom efficace na ci trop. moo tax mu baax ci ñi amee colopathie fonctionnelle. bokk na ci ay mbiram mooy moom ci boppam lu efficace la ci ñi am problème mu respiratoire, ñi nga xam ne ñoo am problème mu nooy, problème mu pulmonaire, am seeni poumon day fatt. moo tax mu baax ci ñi amee asthme ak bronchite ak lu aju ci wàllu soj ak sëqët, lépp lu laal ci wàllu poumon, wàllu ay xëtër da ci efficace trop. bokk na ci liñ koy bàkkee it mooy dépurative la, dafay segg deret. bokk na ci liñ koy bàkkee mooy déparasitant la, mooy lu efficace ci ay saan la, baax na ci ay saan. lu efficace ci wàllu bactérie, antibactérien la, dafay rey ay bactéries. moo tax lu aju ci wàllu ay angine lu ci efficace la. moo tax moom ci boppam bokk ci garab yi nga xam ni baax na lool ci feebar bu bees bi, feebar bi ñuy tuddee corona, mooy Covid-19. baax na ci lool ndax boroom xam-xam yi gis nañ ñi ko amee fajoo ko mu bàyyi leen, ndax moom dafa efficace lu jëm ci xeetu feebar yi aju ci wàllu grippe comme soj wala sëqët wala problème mu nooy, yooyu da ci efficace trop. di ko jëfandikoo ci meew wala ci ndox mu tàng, bal sax léeg-léeg mën nañ ci suuru buñ ko waxee baxal ndox ba mu bax ba nga xam ni baax na, nga jël xorompole bi tuccal ko def ko ci, bàyyi ko 3 minutes, nga teggi ko jël benn serviette, benn muurukaay, benn serviette wala benn sër, tiim ndox mu tàng moomu, vapeur bi di la dugg. baax na trop ci même ñi amee problème mu iltihaabul juyubul anfiya, wàllu sinusite, mooy borom bopp, baax na ci trop. baax na ci ñi amee hypertendu, ñi seen tension di yéeg, baax na trop ci wàcce tension. bokk na ci ay mbiram mooy lu aju ci wàllu sixatul kabit, lu aju ci wàllu problème mu hépatique, wàllu foie, ñi amee problème mu foie dafay dolli foie bi, maanaam
mucc ak fonction bu am solo mu mën def liggéeyam li mu waree. baax na ci lu aju ci wàllu suukar mooy hyperglycémie moom dafa bokk ci yi nga xam dafay tollale suukar. baax na ci ñi amee problème mu cardiopathie problème mu xol waaw problème mu xol ak wàllu tension artérielle surtout buy yéeg waaw antioxydant la. bokk na ci ay njariñam lool mooy garab la goo xam ni baax na ci lu aju ci wàllu rhumatisme articulaire problème rhumatisme ndax bu ñu fàtte ni anti-inflammatoire lu jëm ci wàllu douleur lu ci efficace la. moo tax mu baax lool ci bëñ buy metti wala bëñ bu bënn moom baax na ci trop rawatina bu fekkee bëñ bi daa bënn ñu dëbb ko ba mu mokk ba mu nekk sunguf boole ko karité wuyal karité bi daal di ko koy jaxase daal di ko ci saañ efficace sa ci trop. wala ñu baxal ndox mi ba mu bax sotti ci xorompole bi ticcal ko bàyyi ko mu bax 3 minutes teggi ko bàyyi mu xaw nugu ñu lokk ko lu yàgg baax na ci trop moom xorompole. bokk na ci ay njariñam yoo xam ni bari na lool mooy lu aju ci wàllu ay piccu kanam ki nga xam dafay faral di am picc kanam su jëlee ndoxu xorompole bi ñu dëbb xorompole bi ñu dëbb def ko ci ndox mu bax bàyyi ko 3 minutes mu sëlmoo ko ci kanamam buy tëdd loolu it baax na trop. bokk na ci ay njariñam aphrodisiaque la mooy bokk na ci garab yi nga xam ni baax na ci góor ñi nga xam ne am faiblesse sexuelle kàttan bu néew baax na ci trop. baax na ci ñi am problème insomnie ñàkk nelaw day dimbali nit ki ci ñàkk nelaw. am na fibre bu am solo bu ci nekk en même temps vitamine A la am na vitamine A day leeral bët dafay leeral ay bët. am na calcium ak magnésium bu ci nekk moo tax mu baax ci ay yax yu crampe muy yax yu nagam koo xam ne faral di am nagam wala sax problème mu neer. baax na aussi prévention la ci wàllu ABC muy accident vasculaire cérébral soo koy jëfandikoo yàlla mën na la ciy dimbali ndax moom anticoagulant la mooy ñi nga xam ni dañu am problème mu deret bi way surtout deret bu way bu ne ci yaram baax na lool pour mu tas ko. baax na lu aju ci wàllu alamul xayd wan nifaas mooy règle douloureuse mooy jigéen ñi nga xam bu ñu gis mbaax dañuy am mettitu biir wala sax koo xam ne trompe yi dafay faral di boucher da koy déboucher. am na vitamine K ak vitamine C yooyu yëpp mi ngi ci biir waaw yooyu yëpp mi ngi am na ko. su ko defee bokk na ci ay njariñam yu am solo yoo xam ni ki bu koy jëfandikoo mën na koo jariñ wax naa day aani ki ci cancer day aani ki ci lu aju ci wàllu cancer rawatina cancer yu jëm ci wàllu col d'utérus da ci aar jigéen bi waaw ak cancer yu jëm ci wàllu colon cancer bu jëm ci wàllu colon baax na ci lool waaw moo tax baax na ci ñi amee problème mu hémorroïde rawatina hémorroïde interne ba si hémorroïde externe baax na ci waaw bu dee hémorroïde interne bi nit ki mën na ko booleeg meew mën na ko booleeg lem mën na ko dëbb ba mokk boole koog lem di ko jëfandikoo. bu dee hémorroïde boo xam dafa génn nit ki mën na ko dëbb ba mokk boole ko karité di ko ci diw baax na ci trop. bokk na ci yi nga xam ni dina ko jariñ ci nit ki mooy fatiguement baax na ci ak borom biir buy daw su ko jëfandikoo biir bi mën na arrêté waaw. bokk na ci yi nga xam ni da koy jariñ mooy ñi amee feebaru siiñ muy nàcc waaw loolu baax nañ trop. waaye mbokk yi ëppal ci baaxul dafay lor ëppal ci mën na gaañ nit ndax boo ci ëppalee contraire bi la lay def mooy nit ki bu ci ko ëppalee mën na ko gaañ mën na ko indil jafe-jafe ci wàllu faiblesse sexuelle bu ci ëppalee mën na ko màndi baaxu ci bu ci ëppalee mën na indi problème mu mémoire
yooyu yëpp mën na ko indi ndax garab damay faral di wax ni léeg-léeg nit ñi dañ ciy xër goo xam ni mën na leen jural lor au lieu mu jariñ leen mais da leen mujjee lor waaw loolu aussi lu may bàyyiloo xel mbokk yi la. bokk na ci lor yi nga xam ne mën na ko indi mooy bu nit ëppalee mën na koy indi wàccu ak xel muy teey wàccu ak xel muy teey mën na ko indil moo tax yooyu lu nit ki di moytu la. bu dee jigéen bu nekk début grossesse bu ko jëfandikoo lu bari mën na ko indil avortement mooy fausse couche waaw bu dee jigéen buy nàmpal bu ci ëppalee mën na ko lor mën na loraale xale bi. loolu lépp lu may bàyyiloo xel mbokk yi la. ba ci jigéen ñi am problème mu karaw bu ngi dagg bu ñuy jëgalee xorom pole bi dëbb ko boole ci ndox mu tàng la ndox mu bax di ko sotti ci karaw gi mën na rey karaas yi en même temps mën na dimbali yi nga xam ne day gàllankoor karaw gi pour mu màgg. yooyu ay mbir la yoo xam ne yu am solo la ñuy bàyyiloo xel mbokk yi la.